أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على إمام المتقين والتوابين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem góor yàlla yi fi teew di nuyu itam mboolem jigéen ñi nga xam ne itam teew nañ fi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu teewaay bi itam dagg ngeen seen yitte yéen ñëpp wax dëgg yàlla yéen ñëpp ngeen teew te lii rek lañ bëgg. xam naa damay tënk rek ndax heure bi xëy na timis li des bari na lool sax waaye teewut nañ tënk rek incha allah. comme ni ko sëñ Moussa indee ci thème bu am solo boobu di alxayaa te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxayaa min al iman kersa dafa bokk ci ngëm yàlla kon képp koo xam ne amul kersa day mel ne ngëm yàlla matut. na feneen fu muy waxee isa lam tastahi fasna ma sita boo ragalul lu la neex defal te ki ragalul mooy ki nga xam ne amul kersa kon yàlla ñu yàlla musal ci ko amul kersa. kersa moom dafa war ci góor war ci jigéen waaye dafa gën a war ci jigéen ndax jigéen moom dafa nekk koo xamante ni bu ñàkkee kersa rek loolu day yàq ab société moo tax yàlla doon leen wax naan wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula jaahil yu njëkkee ñoom dañ daan tabarruj ci ak ñàkk kersa waaw daan ko defee nu leen neex rawatina ci xeetu solin ak waxiin ci xeetu colin ak waxiin te jigéen moom bu bëggee ku ko yeb dees na ko yeb waaye bu bañee ku ko yeb rek kenn dootu ko yeb. bokk na ci jigéen valeur yi war a amee itam muy gërëmloo boroomam subhaanahu wa taala gërëmloo ay waajuram bu fekkee ko am borom kër la mu gërëmloo borom këram lépp lu ko borom bi subhaanahu wa taala digal mu def ko lépp lu mu ko tere itam mu bàyyi ko bañ a dévaloriser boppam maanaam jigéen dafa war a am valeur. waaye comme ni ko sëñ Moussa junjee yu bare bare bëggoon naa cee ñëw waaye junj na ko macha allah ci jamono bii li xew ci TikTok beeg WhatsApp ak Facebook ak YouTube ak xeet yooyu yëpp damay wax ne nit buy dund diineem ca dëgg-dëgg warut am benn complexe ci dund ko. Yonent Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ci Sa'aadatullah boobu ñuy jàngale naxwu dem ba naan jigéen bu fekkente ne muur wut na mu war a muuroo diineem du mat kon muuraay bi moom amul murit amul tiijaan amul ibaadu amul dara maanaam ni ko borom bi subhaanahu wa taala digalee mooy min jalaabibihinna yudnina alayhinna min jalaabibihinna zalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana allahu xafuuran rahiima mooy tax ñu ràññe la ba kenn du la mën a lor moo tax loolu jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ci seen bopp xam ne bu ñu amee valeur ñoo ko mën a jox seen bopp buñ ko ñàkkee itam ñoo ko mën a xañ seen bopp. ci bépp jamono xam naa na ngeen ma jéggal yéen jigéen ñi ak donte lu xew la ci jamono bi dañ koy wax rek te dund lu xew la na ngeen ma jéggal bu baax a baax. mooy jamono bi rek comme li xew mooy exemple tey nga gis koo xamante ni góor la nga ne da ngeen a bëggante yéen ñaar maanaam bu fekkente ne am nga valeur ci sa bopp ngeen bañ a àgg ci wax foo xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg ko ba ci wan wala jëf moom wala yaas billahi taala azza wa jalla waaye ci wax ngeen bañ a àgg foo xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg ko. bépp jigéen bu ko def na la wóor ne bu la góor googu waxee ba léegi mi ngi lay bëgg itam na la wóor ne maanaam day dem xooli sa morom boo xam ne moo gën a jox valeur boppam moo tax boo joxee sa bopp valeur rek maanaam bañ a àgg fenn fi ci wax ak lu mu la mën a wax. am na ci góor ñu doy waar ñoo xam ne maanaam dañ lay mooy loolu lu ne lañ la koy bëgg a wax loolu boo bañee nag bañ xam ko ci yow bu boobaa nag danañ la valoriser mais boo ñàkkee ful la naan dañoo bëggante ak nangam ba tax ngay wax ak moom ci xeetu waxin boo xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg ko bu la waxee dana la takk itam bul maanaam xamal da lay nax parce que lii may wax ni dama cee gis ay cas yu baree bari ñoo xam ne ak donte ñu baax lañ di dund seen diine waaye xëy na lu mel noonu ndax góor ñi moom dañoo doy waar lool mais nag sama kalaat bi sax laay wax ndax ñu baax lañ dañoo doy waar lool mais kañuy bëgg nag mooy ka sàmm diineem sàmm boppam ci kàddu ak ci jëf ak ci yaramam ak ci lépp mu sàmm ci boppam kooku nii la ñu bëgg loolu nag comme que lu xew la suñ mbokki jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax di valoriser seen bopp ci digganteeg seen digganteeg nit ñi waaye ci seen digganteeg ñañ wax ne dañuy kiiwanteeg ñoom ak yee ci ajoog yëpp rek ngeen sàmm ko bu baax a baax ndax loolu yi moo leen def ay jullit dëgg ba ñu xam seen valeur yéen jigéen ñi. ba ci topp itam comme wut àndandoo bu baax li borom bi subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te ànd ak way dëggal ñi nga xam ne ñu dëggu lañ waaw
loolu nag dafa mel ni ci jigéen ñi la ëppee da nga gis léeg-léeg jigéen boo xam ne day muuru day muuru macha allah mais moom problème am mooy dafa bëri ay xarit ku ne mu estati ko naa ko waaw macha allah sama kii bi tey nii nga def te kooku day sol lu doy waar nag te moom nee na day muuru ba pare di estati koo xamante ni moom muuruwut ba pare naan ko nii nga def ak li nga def baax na baaxut li mu def baaxul ak lu mu nekk sa xarit na la wóor ne li mu def baaxul. léegi nag loolu complexe la man jàpp naa ne nit buy dund diineem warut am benn complexe ci ko mere wala ci ko bàyyi bu xasee ba xam ne lii mooy dëgg mu di ko dund maanaam waru cee faale ma demba waru cee faale ma sàmba waaye nag na xam ne lii mooy dëgg ba pare woo ma nag maanaam mu jëlee foo xam ne kenn xamul lan la gëm maanaam gëm yoo xam ne mooy lool waaye nag na fexe ba nekk ab julli dëgg bu paree nekk am murid dëgg saxal di jàng xasiida lu mu ci man mu di ko jàng muy góor wala muy jigéen di jàng alquran képp koo xam ne sa xarit la bu solee lu mu wërta sol xëy na sax bëgguma tuddur mais am na ci mbooloo mi ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay jàmbar lañ ci côté boobu bu leen seen xarit envoyé photo boo xam ne am na côté bu muuru dañ koy nëbb doo ko estati ndax loolu ñaari ci am benn moom dina xam ne lim sol baaxul wala mu bàyyi la ko envoyé kese waaw dana xam ne moom kat li ma sol baaxul moo tax mu nëbb ko wala mu bàyyi la ko envoyé ndax yow bu boobaa dootoo ci am bàkkaar mais imaginel yow ngay muuru di woote ci lu baax kenn sol lu doy waar nga estati ko naan ko lii baax nag nangam góor jël ko am ci fitna te damay wax ne nit ki sol lu bon jigéen sol lu doy waar aw ci mbedd mi nii mu sol ko estati ko moo gën a bon parce que tey bu ko solee estati ko maanaam di fecc wëndeelu def lu ko neex daal di koy estati benn góor boo xam ne bu doy waar la mën na ko seetaan fa mu bëgg a xool mu téye téléphone bu foofu daal di koy xëcc xool li mu bëgg a xool ba pare daal di bàyyiwaat bu ko defee nga jàpp ne yaa ci nekk bu dee mbedd nag yaakaar naa bu la xoolee ñaari yoon ñett nga gersu ko dana am kersay di la xoolaat mais bu dee WhatsApp nga estati ko moom nu mu la bëgg a xoolee la lay xoolee moom te loolu mën na koo jural fitna mu jural ko fitna joo xam ne xool bi doyadu ko mais mën naa dem ca téléphone am tappe ngir xool yu mel noonu ba mu jural ko fitna te fitna jooju yow yaa ko waral moo tax jigéen ñi nañ ci bàyyi xel lool comme ni ko sëñ Moussa waxee nekkul ne damay ñëw xidmatul muslimin damay muur ba ne man lañ déedéet maam loolu lay am mosabsabina bayna zalika la ilaha illa wala ilaha illa ñoo xam ne féetewuñ fi féetewuñ fee buy ñëw xidmatul muslimin muur ba ne jublu maa wax ak yéen nag coppeel ma kii wuyu ko jublu maa wax ak yéen mais comme damay wax ngir comme que day jàll nii bu may ñëw xidmatul muslimin dinaa muur ba ne man lañ daal waaye bu fekkente ne damay dem feneen nu ma neex laay solo déedéet nit ki bu fekkente ne dafay dund diineem daf ko war a gëm xam ne lii la borom bi subhanahu wa taala digle Serigne Touba mi muy topp ne mooy ab sëriñam lii la digle mu topp li borom bi digle aw ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Serigne Touba radiallahu taala anhu kon jàpp naa ne képp koy am murid war naa dund loolu xam diineem bu baax a baax waaye itam dund sëriñ bi waaye na ko dunduk biir nag mooy mu dundi ko dundi loo xam ne nekkul ne da koy wane sol yoo xam ne exemple tey musóor benn musóor noonu takk say affaire ñaan yaay faal bi nga jàpp ne yaa ci nekk loolu moom kiiwut waaw loolu moom kiiwut maanaam comme li ma bëgg a wax rek mooy maanaam li nekk diine ak li nekkul diine dafa jaxasoo léegi nag nit ki bu amul ak ràññee da ciy kii Sëñ Musaa tamit junjun lu am solo mooy bokk na ci ñàkk kersa muy ñàkk xam sa diine bokk na ci ñàkk kersa muy ñàkk jàng sa diine nit ki dafa war a jàng diineem xam te la cay farata ak la cay sunna lépp bu paree nag mu dund ko waaw képp ku ci am murit mu jàng bu baax gis ngeen Sëñ Muntaxa ni mu ko waxee bu yàggut na ñëpp dem jàngi daal ne maanaam bu ngeen jàngee day gën a baax taalibe yi bari ñoo foog ne dañoo warut a jàng mais na ñëpp dem jàngi ndax jamonoy jàng lañ toll wallahi jamonoy jàng lañ toll parce que maanaam internet bi dafa ubbeeku lool nga gis ku nekk di indi fatwa am ku nekk di wax moo tax ma di ko wax chaque jour ne yéen jigéen ñi bu leen jëlee seen diine ci TikTok bu leen ko jëlee ci koo xam ne maanaam bokkoo leen manhaj bokkoo leen yoon ndax problème bi mooy exemple tey man damay sukkandiku ci ngir am Malik kee sukkandiku ci ngirum nangam nga gis benn waay bu dof pëlee fale ne ngir amut xam kooku boo ñëwee laaj ko la dëppook bakkanam rek lay wax wala mu wax la xadis boo xamante nii bokkut ak li muy firi te xadis yooyu noonu borom ngir yi gis nañ ko xam nañ ko mais lii mooy seenu déggéen te Sëriñ Tuubaa nee na woon alaykum bil maliki fa inna mutahara topp leen ngir imam Malik ndax ngir mu laab la ngir mu sell la kon nag loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax ki ngay laaj sa diine benn xam ko xam am njàngam xam manhajam mooy ban manhaj ba xam manhaju Sayxul Xadim la topp wala deet nga doog koo laaj sa diine mais lu dul loolu da nga jaxase ngir waaw chaque jour ma wax ko
ne bu dee yeneen ngir yi bu fekkente ne comme ngir imam Ahmad koor gi fi ne boo juumee dog doo fay, mais ñun suñ ngir boo juumee dog da ngay fay. léegi boo laajee koo xam ne foofu la nekk mu ne la doo fay nga jàpp ne yow doo fay. waaw mi ngi noonu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax insha allahu taala. kon maa ngi guddal waaye li ma gën a ñor daal mooy na ngeen bàyyi xel seen bopp te xam ne loolu damaa ñor mooy ñi ngeen di muy góor ñi wala muy jigéen ñi ña ngeen wax ne da ngeen di bëggante ak ñoom na ngeen xam fi ngeen di yem ak ñoom. bu loolu amul rek yàlla seet na ni kuñ ci ne dañ lay takk waxuñu la dëgg, ndax gis naa ci yu bëree bëri te loolu jigéen moo ko mën a may boppam daal xam fa mu yem ci wax, xam fa mu yem ci lépp. waaw incha allahu taala na ngeen ko xam.